ak mbiri Fallou Fall ab diira ngi nii daanaka siiw na lool ci xarala yu yees yi ab waxambaane la boo xam ni dañ ko tëj kaso fukki at ak juróom moom mile wujju yaayam moo ko daal di jiiñ viol ne dafa yegg ci doomam bu jigéen koo xam ne rakk la ci moom Fallou loolee nag la ay mbokkam ne du dëgg te it amul ay tuuma la tax tey jii ñu doon manifester ca yëmbal ñu baree bari sax demoon nan ngir jàpp ca boobu les manifestations li ñu sàkku nag moo di ñu daal di koy attewaat bàyyi ko mu ñibbi këram Aminata Ba. ñu jàppee ab injustice li ñu daal di tëj ci Fallou Fall ñu daal di koy daan fukki at ak juróomi kaso yoo xamante ne da ko war a tëdd ci mbiru viol. les manifestants di sàkku ngir ñu daal di bàyyi Fallou Fall ñu daal di doxi mbedd Fass ba tournal yëmbal seen càkkutéef moo ñu daal di xolaat bile affaire ba daal di koy jugé waat avocat yi dugal nañ sax ab appel Mbaye Diagne di xarit ci Fallou Fall. doomu yëmbal la ñu tooñ ko kon doomu yëmbal bu ñu ko tooñee dafa jaadu waaye yëmbal yëpp génn ñëw taxawu pour Serigne Fallou Fall injustice bu ñu ko teg ñu teggi ko gis nañu ba taay ñu atte fi nit premier atte tëj ko 20 ans mu def appel deuxième atte ñu bàyyi ko ne tobawuñ ko dara si loolu noonu moom la ñuy séentu si Serigne Fallou Fall gaaw ko ubbi xoolaat dossier bi ñu gaaw attewaat dossier bi pour ñu bàyyi Serigne Fallou Fall. autorité yi ngànk nguur gi yi la jege ñaali Fallou Fall di leen woo ngir ñu fexe ba yoon daal di def liggéeyam Oumy Fall di màkk ci Fallou Fall. dañuy adresse suñu parole ci le président Diomaye Faye di ko wax premier ministre Ousmane Sonko di wax ministre de la justice dañ leen di ñaan tey dossier Fallou Fall bi ñu ubbi waat ko attewaat ko libéré ko mu delloosiwaat ci askanam. manifestant yi am nag ñoo xamante ni ci yeneen i gox la ñu daal di bàyyeekoo ngir daal di fësal seen jàppale ci Fallou Fall ci bi la xeex ci wàllu yoon ñoom ñëpp nag ñu yore ay pancarte yoo xamante ne mën nañ cee lire libéré Fallou Fall. Aminata Ba Kër Massar rajo Futurs Médias. jaajëf Aminata Ba ñu waxaat ci mbiri Farba Ngom xam ngeen ni def nañ ko mandat dépôt ba ma nga ca kaso bu Rëbës boori Agnam nga xam si naka moo fay maire ba tey askan wi woowu leen naqar mënuñu ko wanaasu takk dere itam ñu ngay wëy di leen toogaañu ndax njortu ne mën nañoo yëngal fi mu toll nag xibaar yi fa mujjee jipp moo di ci wàllu wér-gi-yaram Ali Bandel Ñang ca Agnam Goli jàmm ñëwaat na ci zone Boseya bi daanaka diiru weekend bi ndax nag ñi nga xamante ni ñooy jàppal tànk député bi di Farba Ngom mel na ni noppi nañu kon gëm ni seen kilifa ga mu ngi ci loxol yoon ba waral kon ñu gis ni dañoo xaw a mel ni ñu changé stratégie waaye kon ñu ngi wéy di gën a taxaw takku ci gannaaw ngir kon jàpp indi seen jàppandal moom mi nga xamante ni mooy meeru Agnam Abdoul Aziz Diop kenn la ci adjoint am ca mairie ba. njabootu Fuuta yëpp ñoo xam ne ay mbokkam ay soppeem ay andi jàmm amul kenn koo xam ne débuté na koor gi ci xol bu neex ñëpp ci nakar ak tiis lañ ko débuté te li mu waxoon la ci njëlbeen bi mu ñëwee ci campagne élection législative yi fale ca Agnam si des nag ñun tey la ñu gën a takku tey la ñu gën a taxaw jàppale suñu doom amul benn composant takk dara boo xam ne bu nekk ci biir Sénégal boo xam ne déployé wuñ ko Fuuta lii xew Fuuta nii guddi gii nii lu metti la ci biir Wuro Siré doon dëkkub ju doom ay rumeur ñu ngi wéy di circuler mu ñeel wàllu wér-gu-yaram député maire bi di Farba Ngom ci loole nag laaj nañ ci xalaatu Abdoul Aziz Diop comme ni ko ñëpp gisee loolu kayit boobu ñëpp noonu lañ ko gisee ci réseaux sociaux yi naan état de santé am xool nañu infirmerie bi nee na état de santé am xëy na ñoom ñoo xam lu tax ñu wax loolu ak li ñu gis kon nag ñun liñ ci war mooy jël opinion bi en témoin nañu xam ne bu dee loolu lu am la bakkanam bu dee mu ngi ci xotto gerte nañu xam ne le seul responsable te ëllëg lépp lu ko ci munta dal jàppale ni moom farandoowu Farba Ngom yi jéemoon nañu ay pexe yu bare ngir kon amal ay action wone seen naqar ci jàpp gi ñu jàpp seen kilifa ci wàllu politique waaye nag teewaaju takkaderu gendarmerie nationale mayu ñu leen fu ñu yàkkee seen nag mu nekkoon seen atango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM. jaajëf Ali Bandel Niang ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal juróom-benn simili. ak RFM kumpa jeex na. Kader Lo Kabada dëkk la yu nekkee ca département bu Bunkiling lu gàtt-gàtt juróom-benni commune ñoo fa fare askan wa fa yeewoo nelawatuñu ba yandoor li ko waral nag moo di ne sàcc ya ñoo fay buur di bumi ay camion la ñuy jël dugg ca gétt ya roñ la fa nekk yóbbu tax nag ñuy sàkku ñu defal leen fa brigade de gendarmerie wala sax ab camp militaire Bakary Konté. ay téeméer ci ay nag lañ daal di sàcc fii ci diwaanu Kabada loolu nag juróom benn commune daal di am frontière ak Gambie ñoom ñëpp ñu ngi am ay jafe
jafe-jafe yi tar sàmmkat yi nekk fii ci diwaan bi ñoom ñëpp daal di dajaloo di ci diwaan Kawsara ci commune Tankon pour daal di ut solution ci sàccum jur bi nu amee doole fii ci diwaan bi Samba Diop nekk président commission de lutte contre le vol de bétail. gars yi di commencé sàcc ay benn nag waaye bu demee ba 2022 bu ñëwee ay gétt la ñuy sàcc kon ñu xool ne lii bu continuer ci biir département bi dañuy dem ba ñuy nekk ndool ci wàllu jur gi. sàcc yi nag daal di adopté ay stratégie yu bees ñoom nag bu ñu ñëwee ay oto la ñuy indi daal di gàddu lépp loo xamante ne nekk na nag wala bokk ay béy ay xar yëpp la ñuy yóbbaale Mamadou Diallo nekk agent vétérinaire. dañuy dem ba ci wetu gétt gi ñu gaare seen oto dàq nag yi ñuy ñëw ñu dugal leen ci oto ñu korosé oto bi ñu dem seen yoon gars yi dañuy dugg biir Carrefour guddi di jàpp juri sew yi di rendi di yóbbu. ñoom nag lu ñu bëgg autorités yi daal leen jàppale ñu formaliser wu wante nag ñi daal leen sampal benn camp militaire ak benn brigade de gendarmerie ci frontière diggante Sénégal ak Gambie. bu ñuy dem dañuy jël seen ngandaay jël ay fétal jël ay lépp li nga xam ne moom day mën a blessé nit ñu yóbbu ko. ñu bëgg nañ ñu jàppale ñu ci wàllu camp gendarmerie gën ñu jege wala camp militaire gën ñu jege. commune bu Tankon daal di lëkkaloo ak chef de village yi ñoom nag dañuy surveiller bu baax circulation bétail bi Ablaye Gueye mooy représentant bu maire bu Tankon di El Hadj Mbaye. tey nit warul jël njur di romb ci am commune toute une commune te njur boobu nga yore amoo ci kayit yoroo si dara parce que kayit bi mooy tax ñu mën a identifier njur yu ñu sàcc ak yu ñu sàccul donc ci kaw loolu la leen maire defaral ay carnet jox bo chef de village yi. gox bi nag bokk ci département bu Bounkiling sàmmkat yi fu mu nekk nii ñàkk nañu ay téeméeri nag wante tamit ay béy ak ay xar loolu nag boo xayma ay millions yu bëri la ci franc CFA ñoom nag lu ñu bëgg autorités yu bees yi daal leen jàppale. Bakary Konté Sédhiou rajo Futurs Médias. jaajëf Bakary Konté waa Mbaan moom nekk ca département bu Dagana askan wa la ñu bëgg moo di ndox mu ñu sell moo xam ne dinañ ko mën a naan moonte de danoo jege lool lac de Guiers ba waaye nag terewul ba fii mënuñoo jot ca moomule ndox daanaka ay kilomètres yu bare bari la ñuy dox ngir mën a amum ndox. Sidi Ba moom mooy seen porte-parole ñu teewlu ko ceek Mamadou Diagne. nattu yàlla la parce que boo seetee lac de Guiers de long à large def traversé commune Mbane muy ravitailler la capitale sénégalaise donc tey bu ñu tey Mbane dafa am problème ndox dina mitti man am naa yaakaar xëy na problème boobu dana mos a résoudre mais problème boobu ba tey mu ngi fi Mbane moom ñu ngi am problème ndox te zone yi nga xam ne warul woon sax am ndox parce que tey boo seetee boo kisee ba jógee fii si Richard Toll ba nga dugg Niassane amul benn forage bu fa diggante Richard Toll ak Niassane rek 40 kilomètres la donc zone bii nga xam ne dafa jege waalo moom moo gën am problème lu dul ay citerne CSS ñoom ñoo fa yóbbu ndox wala ay bassin ngi xam ne ndox mi c'est pas de l'eau potable. parce que tey jotuñu jël si saafara surtout jamono ji nga xam ne ñu ngi wax autour de l'eau. nit moom yaakaar rek la am ñu ngi koy wax xëy na bu sottee problème yi dana régler te tey ñun surtout si ñun éleveurs yi ñun lu ñu digal na ñu defal ay forage solarisé équipé mu am ay mesures d'accompagnement parce que même zone yi nga xam ne am na ay forage ay yenn saa forage yi dañu paan ay yenn saa am ñi nga xam ne ay néew doole lañ pour ñu fay seen facture ndox problème la. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. koor gi démb dégg ngeen kon suñu ndaw la ñu toogal ca Mbàkke ak Touba Pambay Jaw di ñu xibaar ne loo aju ci mbir yu bari foofee dafa yokk lu ci mel ni suukar fii nii ci Dakar sax am na ci boutique yoo xam ni amatuñu ko Cheikh Cissé buy naa ko waa yeesal nag ne am na stock boo xam ni nekk na ca compagnie sucrière sénégalaise waaye nag ba fii jaaykat yi ñoo fa demut ngir jote ca Cheikh Cissé moom mooy président yi naa ko waa yeesal ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow. man nag gisuma ne prix yi dafa yéeg parce que lépp lu jëm ceeb diwlin meew farine pomme de terre soble tous les denrées de première nécessité am na bari na te loi du marché en général bu baree rek seer du ca mën a am parce que concurrence bi mooy suyee li nga xam ne moom laa ci gis ci loo xam ne wax naa ko waxati ko muy suukar bi nag le ministre de commerce ci boppam génn na wax ne doy na sëkk loolu xamanoon nañ ko ak moom waaye fa mu doyee sëkk mooy compagnie sucrière ñooñu suñuy membre lañ te ba am na fa mais gis naa ne duggul ci réew mi loolu wax naa ko waxati commerçant yi nag laa xamul lan moo tax jëndiwuñ ko loolu wax naa ko nañ lijjanti iko nañ ko lever parce que ministre de commerce moo ma gën a xam ministre de commerce mais gënunoo xam commerçant yi ak li xew ci réew mi suukar bi bu fekkee ne bii lever iko wagu bu fekkee ba compagnie sucrière dugal ko ci réew mi fu war a am ko application wu la ma waxoon rek day am présentement fi mu toll nii tous les denrées de première nécessité yëpp am na yomb
yomb na sauf suukar loolu mooy problème bi am sous région yi sax suukar ya fay am boo ko gëstu dëgg dafa mel ni du suukar boo xam ne complexe sucrier la jógee loolu nag dafay bu pénurie amee rek te la ñu war a am dafay favoriser sucre frott loolu tam baaxul. jigéen ñi ñu bari dañuy am jafe-jafe ngir jote ji ci suuf loole nag moo yitteel coordonnatrice bu réseau des femmes ba nekkee ca banlieue ba moom mi leen nag di teg ay pexe su ko defee jafe-jafe ni jànkonteel ñu mu daal di cay mën a am saafara ay satu bari lay wuyoo ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba. loolu bis bi moom day see jublu pour informer jigéen ñi sensibiliser leen pour buñ fi jugee ñu mën a xam bu baax fu ñuy teg seen tànk ci lépp luy soxal ut kër ak terrain donc boo xoolee loolu tax ñu organiser forum bi parrainé ko nag monsieur Momar Ndiaye mu nekk le nouveau directeur de l'aménagement urbain et de la restructuration au niveau du ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales lu tax ñu choisir ko moom c'est parce que dañoo gis mu yàgg xeex ànd ak jigéen ñi ànd ak couche démunie yi pour ñooñu mën a accéder facilement au logement milieu foncier dafa nekk milieu bu bëri ay arnaque bu bëri ay ndaxaate te le plus souvent dañoo seetlu ni jigéen ñi ñoo si gën a nekk les victimes donc te moom nouveau postam bi dina permettre mu ñëw informer nit ñi ci état possibilité yu nga xamante ne offrir na ko population yi lu jublu ci wàllu suuf ak logement social jàpp ni bu ñu jugee ci forum bi képp kuy jigéen ak képp ku nekk ci secteur artisanal bi ak képp ku teew participer fii suñu invité yi dinañu am assez d'outils et d'informations pour ñu mën a jàmmarloog ñu ndaxaatekat yooyu nekk ci wàllu foncier. RFM bitim réew. ab bataaxal waa CEDEAO génne ngir nag leeral ci mission ba nu yabaloon ca Guinée Bissau ngir nag ñoomal fa ay caytu ak i càmbar ci élection yu nu fa war a amal gannaaw juróom-ñetti fan yoo xam si def nañ ko fa nag ñu ni njiitu réew ma ci boppam di Umaro Sissoco Embalo moo leen menacé ngir ñu jóge fa tënk gi ak Ibrahima Diamé. ci benn fan ci weeru mars bile ci suba teel la mission bi kon daal di jóge capitale Guinée Bissau bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ginnaaw bi nga xamante ni kon kii di njiitu réew bu Guinée Bissau daal dina leen artune bu ñu sàggane dina leen génne réewam ci instruction conférence mbootaayu njiitu réew ak gouvernement bu CEDEAO la président commission bu CEDEAO daal di woon déployer mission politique boobee ñuy duppee mission de haut niveau diggante ñaar fukki fan ak benn ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février 2025 bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ba tey délégation boobee pourtant kii di président Embalo daal dina koy dalal laata ñoom ñuy amal ay consultation ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di acteurs politiques yi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la ñu denk wàllu gestion élection yi ak waa société civile ak yeneen partenaire ñu daal di nag waxtaane ay préoccupations yu bëri yu jëm ci wàllu élection yi ba tax sax ñoom ñu jël ay engagement ni danañ def kon dialogue bu nga xam ni dina leen mën a tax ñu amal élection législative yooyu ak présidentielle ci atum 2025 boobule projet d'accord boobee sax tàmbali woon nañ ko di koy présenté ñooñee bokkoon ci waxtaan yooyule waaye ci mbetteel la ñu dégg kii di njiitu réew Guinée Bissau dinañ di artune bu ñu moytuwulee dina leen génne réew mi donte sax boobee lu bëri ci waxtaan yooyee fekku ko ci réew ma ndax mu ngi woon réew mu Hongrie waaye nag kooku di Embalo li mu mos di wax moo di ne du waa CEDEAO ñoom ñooy doxal yoon ci dëkkam teewul waa mission bi di woo ñëpp rawatina askanu Guinée Bissau ñu daal di dal fexe kon bi jàmm sax ci réew moomule mission bi nag dana jébbal ay conclusion présidence commission bu CEDEAO mi nga xamante ne dana ci waxtaan ci sommet bii di ñëw mu war a am ci weeru juin 2025. jërëjëf Ibrahima Diamé jërë ngeen jëf mbokk yi fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi li ci ëppoon doole bokk na ci Fallou Fall mi nga xam ne viol la ko wujju yaayam jiiñ ba nu tëj ko fukki at ak juróom ay mbokkam ca yëmbal tey ji feesoon dell fa ngir nag doon ñaxtu ngir ñu attewaat ko bàyyi ko mu ñibbi këram ndax jàpp ne ay tuuma la mbiri Farba Ngom ba tey waa Fuuta mënuñu ko wanaasu loolee nag woy di fa jur coow ak jiixi jaaxa takk dere itam di leen toogaanu wàllu wér-gu-yaramam nag ci la ñuy waxtaanee fi mu toll nii frontière Gambie soriwul dara Sédhiou foofee askan wa fa yeewoo ñoo nekk ci ay jafe-jafe ndax ne ñi leen di sàcc yi ñoo leen sonal 8 camp militaire la ñu bëgg ak sax brigade gendarmerie. yam fi mbokk yi gërëm leen bu baax a baax gërëm Kader Lo Abdoul Khadr mi nekkoon ci machine bi farewoon itam ci digital bi Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi production Matar Samb réalisation Ndongo Ka ci kanam tuuti sport weekend ak Pape Malick ko bu baax moom Serigne Saliou Seck ci yooyu xibaar ñëw ak yéen ci tàggat yaram sport weekend ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw.
Kader Lo Abdoul Khadr moo féete ci wàllum xarale gi kon dañuy daal di tàmbale sport weekend football championnat local 16e journée bi ñu doon nar képp ni ki tey mënees nañu koo tàmbalee ak leader bi lee Gorée moom mi nga xam ne ni dafa fekki woon ke stade municipal bu Ngor kii di Oslo dañu daal di témboo nag 1-1 ak boobi résultat kon moom Gorée ba tey mooy daal di des ci boppu classement bi donte nag arraché nañu point wu nul bi lee muy poñ boo xam ne poñ bu am solo la bu ñu sukkandikoo seen entraîneur di Alimal ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian. waaw damay sant yàlla rek di wax alhamdulilah parce que instant bu ma égaliser bi c'était très dur ci fin temps bi la donc damay wax ne sama joueur yi am nañu abnégation dem nañu foofu jeex ba trouver nañu égalisation kon dama ci sant yàlla te di leen féliciter di gërëm joueur yi tamit parce que aussi sonn nañu parce que des fois tamit damay wax pour ñu gën a di leen ñaax. wàll daan ñoo na fekk ñu dóor ñu ma leen mais football nii la on va essayer maintenant d'aller gagner à l'extérieur et aussi sunu match bu ñamee suñu dëkk nu ñu fexe tout jéem a gagner donc loolu ci loolu lañ topp donc espérons que ñu continuer ci ligne boobu inshallah bu soobee yàlla. ngeen yàgg ci kaw loolu quand même pression buy tegu ci. pression bu métti la pression ci ñëpp la. supporter yeeg même supporter da lay woo sax ne la mais Ali waroo fi jógee te yàlla moo xam ñun lan lay dogal mais xam nga rek comme lu ñu wax man damay maintien lu ma am baax la. ci seen boor waa Oslo daanaka gannaaw ñetti défaite yi ñu daal di tegle ak poñ bi ñu daal di jël ci kaw leader bi day daal di nekk kon poñ bu am solo rawatina ci ki ñu ko rocci di waa US Gorée mi leader bi loolu yi di kaddu Arbi Camara ñu teewlu ko itam ci micro Youssouf Bodian. waaw yëg-yëgu am peut-être je dirais pas mbégte à 100% mais am mbégte dans la si li tax mbégte bi mooy que tey jël nañu benn point ci ki nga xamante ni mooy leader championnat bi boo xoolee ñun dañoo jóge ci ñetti match yoo xamante ni bi ñetti défaite la tey bu yàlla defee ñu am leaderu championnat bi def match nul ak moom dañuy sant yàlla rek xam ni liggéey la rek boo xamante ni bi ñoo ngi koy liggéey depuis boobu ba léegi liggéey bi moom moo fay tey boo xoolee équipe bi ni mu fubalee tey xale yi ni ñu déroulé tey match bi nga war a xam ni liggéey bi ñoo ngi ci boobu ba léegi te incha allah dañ koy continuer. justement yan coppite ngeen indi diggante phase aller ak phase retour. waaw gis nga phase aller bi ñu defee évaluation bi on a vu que équipe bi dafay jël beaucoup de buts léegi nag suñu chantier primaire mooy dem ut ay défenseurs on s'est renforcé ci secteur boobu tey sax kenn rek moo joué mais am na yeneen ñaar ñoo xamante ni bii recruté nañ leen te c'est les joueurs yoo xamante ni pare nañ pour jouer tey donc incha allah et je pense que fii ak ci weer bi match yi ñu war a jouer ci kanam noonu bu ñu ñëwee équipe bi dina gën a am ndëgër laay ci plan défensif bi. ak li nga xamee ni kon moom moo di nul bile ñu jàpp ni kon jamono ji ñaari poñ mooy daal di dox léegi ci diggante kii di Gorée ak Jaraaf ndax Jaraaf ci booram itamit daanaka dafa daal di mujj tembo ak Génération Foot daañ ci ñëw suñuy xibaar ñu wutali ji ca stade Alassane Djigo foofu nga xamee ni AS Pikine moom itamit dafay daal di am ndam gannaaw ñaari match yoo xamee ni mu ngi ko doon wër ñoom équipe banlieue bi nag daanaka ci simili yu njëkk yi lañ daal di dugal but ki ci jaar di Ibrahima Dieng ci but boobu sax lañ daal di sukkandiku taxaw ci tem ba daal di mujj am ndam benn bal ci dara ak li nga xam ne moom moo di ñetti poñ ya say war muy li nga xamee ni moom moo di ndam bi ñu daal di am kon li nga xamee ni nag moom moo di ci ñaareelu pàcc saison bi kii di Lamine Diagne jàpp na ni daañu wane beneen xar kanam ñu teewlu ko ci micro Makoura Diagne. ñi sant yàlla bu baax di féliciter xale yi ndax tey wane nañ football wane nañ jàmbaar te waxoon naa leen Dakar Sacré-Cœur su ngeen ko bañ a gañe foog ngeen nangoo doo foog ngeen xeex foog ngeen football te jàpp naa tey loolu lañ def waaw xam nga boo xoolee nag équipe bi dafa nekkoon ci benn situation bu difficile boo xamante ne voilà kenn mënta wax lépp xale yi aussi dañuy jouer waale ak loolu donc peut-être teel a dugal bi boo xoolee ñu nag Sonacos noonu la demee woon yàlla dafa ñu dimbal ñu teel a dugal mais nag xam nga en général boo teel a dugal la plupart du temps da ngay jéem a xool noo sàmmee score bi mais li leen wax nañ mais dara xewagul 0-0 parce que match demagul fenn 1-0 voilà 1-0 nekkoo à l'abri mais je pense après aussi voilà génn nañ jouer malgré voilà réaction d'orgueil bu Sacré-Cœur par moment il nous a voilà poussé mais aussi vraiment nous avons réagi donc défensivement xale yi ñu ngi fi woon donc loolu moo ñu dimbal tey ñu bañ a mos. gis nga qualité joueur yi nga doon seet ci mercato wala ba léegi des na. ñun bokkoon na suñuy point faible attaque bi tey am nañ ay profil joueurs yoo xamante ne tey jii indi nañ percussion indi nañ profondeur devant je pense que loolu daf ñu manqué woon tey vraiment gis nañ ko ci xale yu bees tey.
ci seen boor ñoom waa Dakar Sacré-Cœur daanaka du woon seen bis seen entraîneur loolu yi da daal di jàpp di Assane Fall ndax jàpp na ni lépp lu ñu daal di teg rek dafa daal di naax saay kon li nga xam ne moom moo di défaite bi daanaka ci biir match bi gisoon nañ lu ni mel ndax lépp li nga xam ne jéem nañu ko rek dafa daal di ndërmeelu ci seen digganteeg AS Pikine mi daal di mujj jël ndam li ci des rek moo di defaruwaat moom Assane Fall ñu teewlu ko itam ak Makoura Diagne. jógee nañ kon équipe AS Pikine bu baax ñu dugal ñu dès la première minute un but boo xam ne xalaat ñu ko joué tamit si première moitié de la première temps am 2 joueurs de base yoo xam ne génn nañ su blessure bu xaw a faussé tout doon bi mais tamit du ali bi mais li amoon solo rek mooy liste bi joué jusqu'au bout comme ni nga wax rek ni nga ko gisee rek poussé nañ mais ça ñëwul. waaw li manqué rek mooy efficacité bi tey devant le but parce que tamit génn nañ bu baax dugg nañ bu baax tamit si surface bi mais boo génn tamit te dugaloo c'est parce que tamit amoo efficacité wala manque de lucidité mais tey moom manque d'efficacité parce que li ñu waroon def nañ ko pour génn mais but bi moo ñëwul. mënees nañu wutale ji ca stade bi nga xamee ni kon moom moo di ca stade Ely Manel Fall Casa Sport moom ci booram day daal di dellu ci zone rouge bi gannaaw défaite bu mu daal di jëlee ca boobu stade Ely Manel Fall seen digganteeg Sonacos benn bal ci dara muy défaite boo xamante ne nag kii di Bal Djiba moom jàpp na ni défaite bi xëy na ci football la bokk waaye doxalin bi nga xamee ne waa Sonacos amal nañu ko ci biir match bi gannaaw ba ñu mënee neexu ko benn yoon te loolu jëmalewul football kanam na footballu Sénégal ñu teewlu ko ak Idi Wane. waaw defet bu naxari parce que tey soo xoolee match bi tey mérité wuñu perdre képp ku ñëw stade bi nga xam ne tey Casa mérité wul encore perdre match donc am nañu ay occasion dugaluñ ko waa ji am ci benn corner ñëpp hésité waa ji ñëw teg tànkam mu dugg après ñu am penalty aussi ñu raté ko football moo demee noonu mais tey football bi da ko nit ñi delloo akam du mënee moo tax ngay yàq jeu bi ramasseur ñëpp di toog di seetaan ku dóor ballon bi mu génn dañ koy weccoo di ko changer ci àll bi mais maa ngi leen di féliciter quand même. Sonacos moom day daal di enchaîner li ko waral moo di gannaaw jaraaf mi mu daanoon Casa Sport bile moom moo ca daal di topp bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur di Sassi Ndaw jàpp na ni équipe bi pare na ngir tàmbali ci ni mu gënee li nga xam ne moom moo di deuxième partie saison bile ñu teelu ko ak Idi Wane. waaw ñaareelu victoire jaraaf après Casa ñu kontaan ci loolu di gërëm ñëpp na gërëm président bi gërëm secrétaire général ñëpp xale yi jàmbaar lañu def nañu match bu mat rek li ñu bëggoon def nañ ko ni ñu ko bëggoon doxalee parce que xam nañ ne Casa day joué mais nañ ko taxaw ba nga xam ne xamul ne ña nga fa donc préparé nañ ko semaine bi yëpp di des ci compétition bi nañ ko waajalaat comme ni ñu waajalee Casa comme ni ñu waajalee Jaraaf incha allah. mu doonoon Sassi Ndaw entraîneur kon Sonacos gannaaw ndam li ñu am ci kaw Casa Sport benn bal ci dara ci yeneen résultats yi mën na mu jàppat itam Guédiawaye mi nga xam ne dafa ndërmeelu seen digganteeg US Ouakam ka daan ñetti bal ci benn Tëngéej champion titre moom dafa fekki HLM Dakar daan ko ñaari bal ci dara Jaraaf mi ma leen doon wax ci ndorteelu sport weekend moom dafa daal di match nul kon ak Génération Foot ba tax na kon léegi ñaari poñ mooy dox seen diggante ak ñi di waa US Gorée ci Ligue 2 itam ñu ngi doon wëyal li nga xam ne moom moo di 16e journée bi kii di SMA daal dinay gën a dëggal boppam ci place su leader bi ni ki dimanche gi ci stade Djegali Bakayoko gannaaw ba ñu daanaka ci simili yu mujj yi kii di AS Douane ñaari bal ci benn muy ndam lu am solo bu ñu sukkandikoo ci Amadou Fall Anne di seen entraîneur même bu fekkee ne mi ngi daal di préciser ni jamono ji objectif bi du leneen lu dul jëlaat juróom benn poñ ngir gën a assurer li nga xam ne moom moo di seen maintien ñu teewlu ko Moustapha Fall. aussi jàngat rek leen mooy damay xale yi dañu góorgóorlu tey góorgóorlu match boobu yëpp métti woon na parce que dañ ko ki jël premier ki jël deuxième ñoo doon daje match bu métti lañ doon joué donc ñun lii bettu ñu nag si sunu parcours à l'extérieur parce que ñu équipe bu nga xam ne à l'extérieur dañuy gagné tout le temps donc lii bettu ñu woon match bu métti la woon nag mais ñëw ñoon tamit pour xaar équipe bi dañu ñëwoon tamit pour jël liñ moom te jël nañ li ñu moom waaw li gën a déterminant ci match bi mooy xale yi dañu pare physiquement moo gagné match bi. lan mooy sa objectif. waaw objectif bi si liñ nekkoon lañ nekk ba léegi des nañu 6 points pour ñu maintenir si loolu lañ nekk nii voilà incha allah ci lu tën dinañ ko jël incha allah pour maintenir. Amadou Fall an entraîneur u SMA mi fekkee AS Douane daan leen ñaari bal ci benn ci seen bor kon ñoom waa AS Douane daanaka nag défaite bu métti la rawatina à domicile ak ki nga xam ne ni moom moo di SMA mi seen concurrent direct waaye nag faaw rek ñu nangu li nu mel siggiwaat te waajal bëccëg yi seen kanam ndax amuñu temps bu ñu perdre loolu yi di kàddu Ibrahima Diouf ñu teewlu ki itam ak Moustapha Fall. défaite bu métti la défaite bu métti parce que amoon nañu possibilité wax dëgg yàlla pour bu dee sax ñu ku nekk jël 1 point dem ñibbi waaye
mais je pense que lii dinañu jàngal ci suite championnat bi que ne match yi par moment mën nga yaakaar lii mu génn feneen parce que football aussi noonu la par moment li ngay yaakaar mën na bañ a demee noonu waaye ànd ak loolu dinañ ci jàngaat dès demain ñu ñëwaat fii suñu terrain waxtaan ak xale yi jéem leen yëkkatiwaat parce que dafa métti waaye lu métti tamit dañu war a nekk ay compétiteurs dañu war a nekk ay joueurs yi nga xam ne dañu am bopp yu baax ñun aussi seen njiit ñu am aussi des ressources yi nga xam ne ci kaddu yi ñu mën leen yëkkatiwaat parce que dafa métti waaw ñu dugal le but centré wuñu arbitre bi tas match bi dafa métti waaye nag lu métti tamit war nañ xam ne keroog tamit ay bés bële dañ ko def Yoff waaw dañoo dugal Yoff arbitre centré wuñu tas ko mu nekk defet bu leen métti tey dal nañu je pense que nañ ko nangu ba pare jóg dem liggéeyawaat je pense que des na 14 journées des na 40 et quelques points je pense que on a les ressources mentales pour dem ñefe jiwaat pour jógaat pour gañewaat yeneen match waaye ànd ak loolu daal li ma ci jàpp mooy ñun ñoo jafeel suñu mbir mi tey parce que première mi-temps amoon nañ ay possibilité pour dugal ay but defuñu ko affaire bi retourné contre ñun waaye duñ ci tay bu lëndee ñu commencé waat takkaat suñu daal dem liggéey waat incha allah. mu doonoon kon ki nga xamee ni moom moo di Ibrahima Diouf entraîneur AS Douane gannaaw ba nga xamee ni kii di SMA moo leen fekk si daan leen 2 bal ci benn ñu wax ci yeneen résultats yi ba tey ci wàllum Ligue 2 CNEPS Excellence moom Stade de Mbour da ko fekki daan ko 2 bal ci dara Stade de Mbour itam bokk ci course titre bi le AS Saloum fekki Ñambour daan ko 1 bal ci dara 0-0 ci diggante Kaffrine ak ki nga xamee ni moom moo di AS Bambey RS Yoff moom itam Tembo ak ASC Cambérène ku ci nekk daal di am 1 but bu ñu desee ci football ba tey mënees nañu wutali ji ca bitim réew ak yenn ci ay résultats jamono ji ñuy wax ak yéen Marseille ma nga jiital Nantes 2 bal ci dara ki nga xamee ni moom moo di Rennes itamit daal dinay daan Montpellier 4 bal ci dara muy daanaka ñeenteelu ndamu Habib Beye ba mu nekkee ci boppu équipe bile ba tey ci juróomi jogante la koy daal di am Strasbourg itam bu Habib Diarra dafa fekki Auxerre daan ko 1 bal ci dara Lyon bu Moussa Niakhaté dalal Brest daan ko 2 bal ci 1 ca Espagne itam mënees nañu jàpp Barcelone mi nga xam ne ni dafa daal di wulli Real Sociedad 4 bal ci dara Leganés moom dafa daan Xetafe 1 bal ci dara Mallorca ak Alaves 1-1 lañu daal di def Osasuna moom ma nga jiital Valence jamono ji 2 bal ci 2 ak ndamu Barcelone bi kon jamono ji ñoom catalan yi ñooy nekk leader am 57 points jiital 1 poñ kii di Atlético Madrid mi am 56 points ki nga xam ne moom moo di Real Madrid ak défaite bi mu am démb seen digganteeg Real Betis ma nga ca ñetteelu place bi am 54 points. ñu wax itamit ci li nga xam ni moom moo di Bundesliga 2 jongante moo ca amoon kii di Kiel dafa fekk Union Berlin daan ko 1 bal ci dara Augsbourg ak Fribourg dañu témbo 0-0 jeexal ko ca Italie jamono ji Milan AC ak carton rouge kii di Lazio mu ngi ko jiital li nga xam ni moom moo di 1 bal ci dara kii di Boulaye Dia titulaire la ci boobi jongante Como moom it kii di AS Rome moo ko daan 2 bal ci 1 1-1 ci diggante Genoa ak Empoli Bologne ma nga daan Cagliari 2 bal ci 1 ak Torino mi nga xam ni kon Monza moom la daal di fekki daan ko 2 bal ci dara kon mbokk yi ñu yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram rawatina ci sport weekend Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon ki nga